ànd ko ak sunu mbokk yi nekkoon foofu yëpp danañ ci dellusiwaat waaye dañuy jox Basirou mu nuyu leen. waaw Baye Ousmane maa ngi leen nuyu di nuyu ñëpp. nuyu ceetaan mi Dakar TV di jéggul nag gëjoon nañ fi defe naa télé bi dafa amoon ay defaraat ak ñoom seen man nag maa ngi door a ñëw boobu ak léegi ni nga ko waxee waaye li ñuy faral di wax rek liggéeyal wolof te bañ koo laggal dundal wolof niñ koy waxee rek maanaam li ñuy faral di wax ni layu leer mooy wedam loo werantekat ak weddikat bu wéeruwul fu wér noonu lañ koy defee saa su nekk ci émission bi di Dakar TV Kippaangook wolof di nuyu suñ bokki bopp di nuyu nag saa wolof yëpp nga xam ni noo bokk wolof muy ñu nekk ci Kippaango yëpp ak gum ci man di doon Baye Ousmane. kon nag mu ngi noonu Kippaango yëpp mooy Kippaangook jàng wolof Kippaangook Sénégal ci mboorum wolof. Kippaango xel xalima ak xel. Kippaango noo bokk wolof. Kippaangook taalifkat yi. taalifkat yi waaw. taalif ca kanam sunu waa ji dane woon nañ ko fii Cheikh Diop. waaw waa taalif ca kanam waa ñoom itam. des na geneen Kippaango waaye damaa xamul tur wi ndax xam naa ne wekk wolof. ñetti wala kuréelug noo bokk wolof. waaw kuréelug noo bokk wolof am na ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu Saaj Ceddo. waaw saa Ceddo ma dikkee waaw ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu waaye sunu waa ji rek duñ ko fàtte Maysa Gay Samb moom wax dëgg yàlla dañuy topp bu baax Maysa Gay Samb nag moo waroon a ñëw ci moo war a ñëw fi woo nañ ko ba tey waaye moom daal waaw moo ci waroon a ñëw waaw tey moom damay ragal ni yàlla bu mu jooy laay wax waaw tey ji moom damay ragal ay rangoo jëm ak sëñ Baxaw waaw sëñ Baxaw war naa ñëw ci waxtaan wi bari na ñoo xam ne ñi war na ñëw ak sëñ Ginaar waaw sëñ Ginaar war naa ñëw ci waxtaan wi sëñ Babacar Diop bu Calweer waaw moom itam war naa ñëw sëñ Lamine Mbaye sëñ Lamine Mbaye war naa ñëw ci waxtaan wi ñi war a ñëw ci waxtaan wi danoo bari waaye nag waa Kippaangook wolof ba léegi ñu ngi leen di xaar ndax ñoo moom waxtaan wi nag ñoom de waaw ñoom de war na ñëw ñoom itam sëñ Basirou waaw keroog bi ma fiy jógee dañoo ba doon waxtaan ci mbirum wolof ak bëgg sa bopp waaw waaye ma jiitaloon xam sa bopp fii mu nekk nii dafa am wax joo xam ne ji ayu bis gi yëpp mu ngi fi nekk ñu di koy waxtaane Kippaangook wolof goo dem Kippaangook waxtaan wu ne sax boo ca demee fekk ko fa ndax daa mel ni sunu sëriñ sëñ Cheikh Ahmed Khalifa Niass noo ngi koy nuyu bu baax a baax di koy yéegal ca fa mu war a tege di koy nemmiku bu baax a baax dafa mel ni dafa yëkkati ay wax waaye nun waa wolof noonu ci nun la ko jëmale waaw nu mu demee waaw moom day yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci wolof nee na wolof mi ngi jóge ci pël man nag xam naa dégg wolof taxut a dégg pël kese taxul a dégg wolof waaye mu tegaat ca itam ni wolof moom dañoo mën a ñaan wolof dañoo mën a ñaan may ma sa mbubb mi may ma sa dàll yi nangam sangam waaye nee na yeneen xeet yëpp nag ñoom du ñu ñaan ba mu des wolof rek daal moo mën a ñaan loolu di njuumte lu rëy xam nga sama maam wolof la waaye daa wax ni ñaan yëbu ma ca ndey yëbu ma ca baay maanaam loo ko jige mënu laa ñaan kon ñaan moom wax dëgg yàlla mi ngi topp nit ki rek ak xeet woo mën a bokk waaye toppul wolof kese xeet woo dem am na man wax naa fi nii ne am na ba ñuy xale daan seetaan ñu ñuy wooye ay bambaadu mooy ñi ñuy wooye géwal ci pël ñuy riiti ak di xalam ñu leen di may xaalis waaye boo demee ci wolof sax ak foo man di dem am na xeet yoo xam ne dañ leen a féetalee ñaan waaye am na ñuy bokk ca xeet yooyu sax mënuñoo ñaan am ñu ca bokkoon ci ñen war a ñaan dàqa ñaan maanaam loolu moom nit ki la rek li mu wax itam defe naa mi ngi ko sukkandikoo ci ay waati wolof yoo xam ni nee na daf koo nuróole ak pël loolu nag bu fekkee ni nun génne na lam ca jot a jukki ak li nga xam ne ak lay des wax dëgg yàlla du doon dara ci li mu wax waaye am na ci sax yoo xam ne xam naa man yàlla def na xañ na dégg bi mu Amadou Maxtaar waroon na fee toog waaye bu waxee ni nange ak naaj bokkuñu bu fekkee pël day wax nange di ko wax ci jant di ko wax ci naaj wolof ñëw ni naaj bokkuñu am na wuute neddo ak nit am na wuute bokkuñu tubaab sax boo ci demoon di nga ci fekk waat yoo xamante ni wolof da koy am xaj na nag mën nañoo bokk lu ñuy bañ a bokk lu ñuy tekki ak ñoom seen waaye wax dëgg yàlla fi mu wéeru moom baaxul moom nag li ma koy wax mooy moom loolu moom wax dëgg yàlla mbiram la moom lu mu yàggee la moom daal fekk lu weddi lu sax ak saxal lu saxul
xam naa li ñuy wax mbamb xaw ma bës moom lay wut waaye loolu moom wax dëgg yàlla boo demee ci diine ji boo demee ci tariixa yi boo demee foo dem daanaka daal moom bu waxee rek ñu ni waxati na moom dafa mel ni rek loolu lay wër moom xam naa sax daanaka dafa fekk ne nun wolof la ñuy liggéeyee rek waaye ku mel ni sëñ bi ma ko joxee sëñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla yërëm ay waxam dañu ma kii ay waxam wax dëgg yàlla jëru sax nga koy yónnee nit mu koy déglu ak ñoom seen nga xam ne amulu ko solo te ku xam sëñ Fallou xam ni ku mosa laal wolof da daa wax ni man ku tuutal wolof man nga tuutal ndax man nga wax ni kon li may sonne jërta sonn loolu la daa wax ok loolu lu bari la luñ ci wax man fi ma ciy waxee rek du foofu maanaam lélo xam naa ni lélo ak laltu sax jege ñoo nanu lélo waaye dama jàpp ni bu fekkente ni am na waat yu nuroo rek kenn ki wolof kay moo jëlee ci keneen ki kay sax wax jàngoo maanaam sajj xef wolof la ak am fu la wolof féete waaye nun aka neexoon kilifa yu tol noonu wala kilifa yu mel noonu di waxtaanu boole di waxtaanu boole ak dajale waaw kay duñ ko gëmul sax ñu di koy def ndax wax dëgg yàlla xam-xam sax ku ko am war koo génnee ak lu mu mënti xew ñu war koo génnee dëgg la waaye am na yooyu jarul wëri ndax day indi ak féewalu waaw yàq te am na ñoo xam ne ñi féewaloo warut a jóge ci ñoom ndax fi ñu toll ak li ñu doon ak ni ñu mel jàpp naa ni boo gisee nun bëgguñu cee wax du dañ cee munta wax ànduñu ci te ku ci àndu rek man koo weddi man koo ñàkk dëggal waaye du nun waaw ndax cër boo noo koo jox nit ma noppi di teggi cër bi dafa am foo xam ne fii nit war na koo moytu ndax am na foo xam ne fii waruloo faa dem ci wax joo xam ne waroo faa dem ak ñi nga yilif ñoo jàpp ne yaa leen gën a kawe ñaan nangu nanu sax wolof dafay ñaan day ñaan waaw xamuloo ni ñaan mooy laaj ñaan ak joxe ñoo ànd léegi nañ wax wolof nañ delluwaat ci wolof yi nga jàpp yi mu jàpp ni dégg na ko ñaan waaw wolof waa dama bëggoon wax ñaan ak joxe ñoo ànd ñaan ak joxe waaw damaa jàpp ne adduna yëpp adduna bépp waaw adduna bépp ànd nañ ci kenn ku ci nekk ak xeetu ñaan ak xeetu joxin wi nga xam ni moom ngay def waaw moom ab sëriñ la dañ koy jox ndax day ñaan waaw addiya liñ tuddee addiya lu mu doon maye la de joxe la ak laaj am na ñun dañ lay sas sax sarax lu mu waaw joxe la ñaan la ki koy laaj wayaan lan la yëpp benn la ñaan ndimbal lu mu doon moom la waaw ba ci gumeen sax gumeen lan la gumeen ñaan la waaw léegi ñaan loolu lépp nu na waaw ndax nu na loolu yëpp nu na wolof la waaw ndax loolu yëpp wolofa xeet du toppul xeet de moom fu mu ci féete ci lima lim yëpp xanaa naar nee na naar la de lu sëñ Musaa Ka wax ca way wa waaw naar am na nu mu ko waxee yalwaan ak xaar bu nu xamoon dellu fajaar amatul nu joxe naar tey Mbàkke xam nga yooyu dafa mel ni lu baree la yoo xam ne xam na nun cosaani laaj yi xam nañ ko kon maanaam woye foofu naqari na ma loolu nag waaye mënu ma ko xulo may la naar yooyu mu wax ni ci la bokk waaw naar Mbàkke Kajoor déedéet bàyyil wax ni ci la bokk waaye bàyyil loolu moo ko tudd waaw dama la wax ni la ñëpp rek maanaam toppul xeet yëpp toppul xeet ndax li xaj ci cin li xaw ma li ñor ci li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li waaw xam nga li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li cey bu ci xajandoo woon waaw kay dafa am foo xam ne fii dëgg-dëgg boo ko seqee ak sa ñoñ waroo fay àgg dëgg la mukk ndax nag xam-xam yi nga xam ni moom nga jàngi woon moom la nit ñi jànge te jàng nañ ni lakk yi ci àdduna yépp lakk wolof wii soo demee ca Inde am na lu ñu bokkale waaw soo demee ca arab yi am na lu ñu bokkale damay jël baatub suba nan jël baatub suba jëlal waaw ndax nun dañ koo jël ci arab yi waaye buñ ko fi jëlee day nun la mu wax nun waxunu ko déedéet
lam yaakaar ni moom la arab yi yaakaar ni moom la nga xam ni suba dañ ko mooy miir waaw miir waaw xaw ma ba xam moom xam na miir-miiram de waaw xam du ko xam moom sama benn rakk lay wax ak sama benn mag te loolu jubut xaw ma xam na comme de xam ko suba mooy miir ci wolof miir ci wolof te teewul nun am nañ suba ndax nun dañ koo jëli ndax mënoon nañ ko faa bañee jëli ndax am nañ miir di waaw am nañ ko am nañ cuuy am nañ miir waaye danoo am nañ jël am nañ jël waaw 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 am nañ gaal nu mu tuddati gullu gaay wala gàll gaay mu ngoog waaw mooy li arab di wax fajar waaw yaa ngi dégg jël waaw am nañ jël waaw am nañ jël am nañ lool ndax nun mënuñu foon a bàyyi baat boobu man nañ ko faa bàyyi jëliwuñu ko waaye danoo am suba li nga xam ne moo topp ci tey waaw mooy bis bi topp ci tey waaw tey la alxames suba la kon xam nga ni bàyyi nañ fa suba googu bàyyi nañ fa subaam jël bu doon ci li mu wax sax nange mooy naaj waaw bu fekkoon ni moom la sax waaw nun bàyyi nañ leen ko fa tudde ko neneen waaw yaa ngi dégg te gis nga yëf yi ni mu demee ci foofu noonu la demee ci fépp ci baat yëpp boo demoon par exemple ci Swahili da nga ca fekk baat yoo xam ne baati wolof la waaw ndax nun koo abbi wala ñoom ñoo ko jël lu tax nun foofu la coow li ne nag kan moo ko ci moom xoolal anglais kan moo ci moom wax ji loolu wax ji anglais waaw dafay suturaal dee koddi waaw surtout koo suturaal di wax pass away mooy faddu na yaa dégg anglais waaw muy wax jàll na du wax xam nga deet bi nu am nun dee moom la ñuy wax ñoom daayif waaw waaye am nan pass away maanaam léegi jàll na waaw boobaa dañ koo làkk rek xam nga nun dañuy wax faatu na waaw làqu naag waaw gis nga génn naa duna xelum wax ji waaw rafetal yi moom la làkk yëpp am dañ fay tase waaw ndax xam na ko du ko xam xelum làkk xelum làkk foofu la làkk yi di tëggoo làkk yëpp fa tase waaw làkk yëpp fa tase ndax xam na ko moo tax léeg-léeg ñuy lu ci bari ñooy bokki wax ndax moom xam na ko maanaam yenn saa yi ngay wax ngir bëgg a wax rek bëgg ñu dégg la rek xam na ni loolu moom xam na waaw loolu mooy li nga doon wax léegi xam nga maa fi man li ma xam kenn xamu ko waaw bu la neexee amul solo waaye na nga ko teg ci lay xam nga nag sëñ Fallou Cissé moo daa wax ni lu ngeen wax na ngeen ko mën a layal waaw moom loolu la daa wax yomb na nii waaye wax ji nga indi ci firnde layal ko ba mu dëgër loolu nag moom foofu la wax ji ne waaw kon foofu la wax ji ne mooy li nga doon wax léegi nii maanaam dañuy wax ni ku war a defar bu yàqee mu ñaaw waaye loolu sax wax ju yàqu la ki war a defar bu seetaanee sax mu ñaaw bu yàqee moom day leneen la moom day gën a ñaaw ki war a defar ndax foofu wolof dafa nekk ki la war a atte bu la seetaanee dalaa sot mu ngoog dalaa sot ko de ndax daa bàyyi ki la war a atte bu la seetaanee dalaa sot daa bàyyi ñu duma la dalaa sot da ca ànd daa ànd ci ñu duma la moo tax kon mu ngi noonu a ca wéyalal léegi nu génn foofu bàyyi nun bëggoon noonu cee wax lool wax la ni la njumte la waaw waaye fa nga mën a àgg nun mënuñu fa àgg waaye buñ fa mënoon a àgg waaye bu ko sunu moroom foofu sax moroom la wala màppandoo la wala nawle la wala lu nu doon ci lu ci nekk fa muy dugg moroom la nu doon ci moom waaw xëy na ndax ci bëgg lu baax moroom la nu ci bëgg a dox moroom la nu ci ay jullit moroom lañu ci ay sénégalais moroom lañu waaw kon téere boobu sax yàgg na waaye xaj na gis na ba am li ñuy wax am posé occasion Sonko xam nga Sonko moom waaye noo ngi sant Sonko moom mi ko ni bul wax ci tubaab waxal ci wolof waaw Sonko xew foofu moo tax foofu duggee daa baaxul moom mi ngi koo xëy da doon wër wolof di dëgëral wolof di wax ne nan wax wolof moom mu tuutal fa wolof xoolal ma loolu lu doy waar la seetal bu baax li ma la wax Sonko noo ngi lay sant daa daje ku doon wër wala mu ñëw mu xamal ko ne ko yow li ngay wër ci loolu rek nag laa wax waxuma yeneen yi ci des moom dugg dafa posé wu nag ci xam nga Sonko moom image am moom fi mu toll nii ku ne xam na ni mu daal di cay nag potoxlu nag bëgg a wax ca lam bëggoon a wax ndax waaye téere bi moom yàgg na ndeysaan amut solo li waral loolu dañ ko ne waxal ci wolof xamuñu ko loolu lan ko wax di waaw waxal ci wolof lan ko wax di waaw mu ngoog loolu jàpp naa ni naqari loolu la waaw loolu ah bëgg a weeje wolof ndax nee noonu du ko jaru ko yàlla xam na ni jaru ko nan dem ci waat yi nga xam ni moom lañ fi bàyyi woon
waaw waat yi ñu fi bàyyi woon waaye balaa loola Facebook bi it moom léeg-léeg nga gis ci lu xoromu lool de Baye Ousmane. lu mu doon ti wolof wax nañ fi ba tàyyi ni ay ndollanam bu ko neexee day jël baat dolli ci baat ngir tëggaat ci baat. waaw daana ko def de. wolof daana ko def waaye bu ko neexee wolof jël napp teg ci kat muy nappkat. bu ko neexee mu jël yett teg ci kat muy yettkat. ndax la waaye nag moom day am foofu bu ko dee day jël baat bi du ci teg kat jooju te du tee la mu bëggoon a am fee mu am ko fa. dara gënta wóor a di nga ni lan moo tax wolof def fii lii te fee defu fa lee ñun yàgg na wax ne làkku njuuma la wolof. day juuy làkku njuuma la day juuy di jommale. waaw da lay jommal di la juuy boo ko bëggee takk fenn da nga koy takk fenn rek mu jooy la génn feneen. wolof moom moo jël baatub tëgg. tëgg ci ay way baatub tëgg. nit ki koy def lu mu koy wooyee tëggkat. du ko wooyee tëggkat bu dee kii tëgg sabar lay wooyee moo tax da koo xaajale. kii tëgg sabar ak ay tama ñoom seen da cay teg ndollanukat muy tëggkat. waaye bu dee kii tëgg jaaru tëgg lam tëgg ñoom seen maanaam ak tëgg weñ gu ñuul. ab tëgg ay takkaay ab tëgg lay wax. tëgg bi ab tëgg. li mu tëgg gi fa mu dëkk tëgg gi waaye xoola boo demee ci kii ëw booboo gën a yéeme. ëw du sax jël baatub ëw daanaka da koy wenn looy rek la cee jël bu ciy tëgg ki koy def nit ki koy def. waaw du wax ëwkat. yéedéet du wax ëwkat de. lu muy wax. wuude ci biir loolu sax wolof xam nga ñaare am na waat yuy tàmbalee wë bu ciy tëgg baat wë boobu da koy def kë. ni ki yii maanaam ni ki wujje kujje woor koor noonu la def itam ci wuude. ak kuude kuure ak kuude. waaw kuude fi mu dëkk. waaw. nu mu koy wooyee li mu defar ba noppi. waaw sa kuure gi rafet na ku la ëwal. noonu la def ci kii sàcc du wax sàcckat jubut sax. wax dëgg yàlla am na yoo xam ne gaañu buñ ci duggee xanaa ku dem fa wolof di balle dëgg. dem fa wolof di balle wax dëgg yàlla am na yoo xam boo ko waxee sax nit ki day bëgg a wàcc sàcckat nu ko nit di waxee ab sàcc lees di wax. loolu ñu déggul wolof sax xam nañ ko. ab sàcc nga sàcc bi. waaye li muy def sàcc gi bu fekkee da nga ciy tëgg baat nag ci jëmmi mu def ni muy faral di def ci diggante ca ëg sa ak càcc yëfi jàmbur yi ngeen jël xanaa xamu leen ni lii ak càcc la. ak càcc la de mu ngoog kon noonu yooyu itam noonu la demee bu ko defee dégg naa sax mboor ñu ni mboorkat la ñu war a wax mboor nag moom dafa doon baat boo xamante ni du jëf tur la. moo tax ñu wax saa mboor. ñu ni mboorkat lañu bu fekkoon tey da ngay wax ne damay mboor. Lamine loo ma ngay mboor. bu fekkoon te di baatu kii la. baat bi tur jëf la. kon bu boobaa ñu mën a wax mboor. waaye waaw baat bi tur la. baat bi tur la mu ngoog. ni ki noonu yi ma doon wax nii itam ki nga xam ne day defar ay teg. loolu nag xanaa taxawal foofu tuuti. ndax li tax ñuy taxaw foofu. waaw mat naa ràññanle ci ñii nga xam ne dañoo tudd ay yettkat. waaw yettkat maanaam ñii tëgg baat. waaw. wax dëgg yàlla dañuy li ci ëpp dañuy dëpp tubaab. wala du dëpp arab ci wolof. maanaam jël ko dëppale ko. loolu la ñuy def. ndax gis nga foofu nga waxee noonu ci mboor. histoire tur la ci tubaab. tur waaye bañ ciy tëgg baat. beneen baatu kiy def mboor mi. historien la wax mbaadu loolu lañ bëgg a jëli. moom laa la wax. mbaadu loolu lañ bëgg a jëli laa bëggoon a ñëw. maanaam dañoo dëppale lool tubaab ak wolof. ndax ni tubaab di tëggee baat. dañuy ñëw ci wolof itam fekk ko fa tëggee noonu baat. kay nag foofu nag la. ndax fee histoire it. xam nga histoire du jëf. waaw histoire du jëf. maanaam tur la. baat bi tur la. tur la ñu tëgg ci tur. ñu tëgg ci tur. waaw ci ki koy. mën naa nekk ci tubaab. waaw ndax ci tubaab saa su nekk noonu lay def. waaye bu ñëwee ci wolof nag. waaw. njuuy na. njuuy na dafay juuy. waaw léegi baatub tëgg bi ma la doon wax nii nu ko tubaab di waxee. baatub tëgg. xanaa forceron. waaw day forcé. waaw. lu tee mu ñu woowee ko forceur. doy na waaw loolu la nu heure lu teewoon mu wax forceur waxul forceur. loolu la nu heure jooju ñu bëgg a toole heure travailleur heure yooyu. moom wolof léeg-léeg bu ko neexee mu def ko kat bu ko neexee mu def ko. wala ims. waaw ism. waaw comme ni ñuy def noonu. waaw ma noonu de. kon mu ngi noonu kon gis na ci loolu ma la doon wax sax am na ñoo xam ne ay teg la ñuy defar. gis nga baat bi bu ko wolof di indi. seeñ. waaw ay seeñ. waaw kii defar teg. seeñ. kii ràbb. waxul ràbb kat de. waaw ab ràbb la wax. ab ràbb nga xam ni baat bi du soppiku. waaw waxul ràbb kat de. ràbb gi.
ab ràbb ak ràbb bi. ab ràbb waaw. loolu nag itam dal na suñ sëriñ bi mu doon wax léegi ñu ci ëpp ci ñi nga xam ne ñooy wax wolof xàmmewul ni baati wolof yi wala waati wolof yi dafa ami sant yoo xam ni mooy wane ni génn nga ci la nga doon wax yaa ngi wax leneen waaw ndax tubaab foofu suñ sëriñ ba sëñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla yéegal ci guyaar ya gën a kawe bari na lool lu muy wax du mu daan weddi ni tubaab li mu wax ni le bon n'a de sens dans son contexte waaw loolu mën na tubaab mën na ko nangu wax loolu ni baat bi amul solo lu dul ca maanaam kaddu ga nga ko dugal fa nga ko dugal waaw loolu rek lay tekki loolu daan foofu la tekki gane wolof nag amul loolu dana am yenn saay waaye du yëpp du yëpp bariwul sax ci fu muy am ndax wolof ci boppam dafa tàqale ay baatam ay waatam ci sant ya ma leen di jox nga xam ne bu jógee rek baat bariwul baati wolof yoo xam ne yii day benn baat bi day firi lu baree te bokk wenn sant wi bariwul am na nag nga xam ni boo nee càmm gi foofu rek la yem càmm gi mën naa firi lu baree waaye am na loo xam ne lii fii moom xam nga dafa am sàmm bi ak càmm gi gis nga ni mu soppee foofu daf koo soppi nga xam ni dafa soppi ba soppi ca ndollantu sax daf ko cee yokk ngir wax li muy bëgg a wax foofu nag tubaab moom jànkatu tubaab yi xam naa ni ñu ngi may dégg lu ci bari loolu sax boot yaa ngi may fàttali ki ma doon waxal ci Facebook bi ci diggante liggéeykat waaw bu nee liggéey gi bu santee gi mooy jëf la liggéey gi jëf la liggéey bi tur lii ñuy def nii noo ngi ci ab liggéey waaw liggéey bi nu nekk nii di def waaw waaye nun nag ki koy def ca lay door a dugal ndollanukat muy liggéeykat bi kon nga xam ni liggéey bi ak liggéeykat bi ñoo bokk sant waaye fee daa am ndollan fii amul ndollan nga gis ni liggéey bi ak liggéey gi dañoo bokk tur wi moom baat bi benn la soppiku wut waaye sant yi moo leen wutale gis nga ni mu def foofu fii dafa wutale sant fee mu wutale sant fee mu daal di def ndollan muy ndollanu kat mbokk yi ngeen jégal nu foofu itam nag ndax jar naa leeral li kii di wax dafa mel ni day làkk dañoo waxoon ca tàmbali ba tàmbalee ci wolof yem ci wolof mënoon nanoo waxtaan ak yéen di leen wax baati tubaab yi di koy tekki ci wolof wala ñuy wax baati arab yi di koy tekki ci wolof mbaa bu Inde wala bu anglais di koy tekki ci wolof bu ko defee ñi nga xam ni muy waa réew mi muy saa Sénégal yi danoo dégg arab ba géeju ci ñi ci des dégg tubaab français ak anglais ba géeju ci bëggoon nañu sax ñoom ku leen di jàngal di leen wax baat bi ni muy def waaye li tax nuy tàmbalee ci wolof yem ci wolof dafa mat a leeral ndax ci làkk woo dem ci àdduna buñ la koy jàngal ca làkk woon lay jàngal ca la ñuy wax jàngal la ko nun nag danoo tàmbali dafa mel ni danoo gàlli wala ñu am nunu def fii jëlul abbuloo làkk jàmbur wax ci ak nun dunu ko dégg mën naa ñàkk nag ndax nun jàng nañu tubaab ci tubaab te demunu France jàng nañu arab ci arab te demunu arabi kon war na noo mën a jàng wolof ci wolof te duñu génn réew mi ndax moom la nàmp nag nii mu koy waxee muy nuroo ki làkk noonu la ñu jànge tubaab ba xam ci ba géeju ci ba agrégé ci li ngeen di wax baatu agrégé dégg ngeen ko te ci tubaab lañ leen ko jànge ci leen ko définir ba ngeen xam ko définition agression donc agrégation ci tubaab lañ ko def kenn defu ko ci wolof kon bu ñu ko indi woon ci wolof manees na koo wax ci wolof ba ngeen dégg ko bu ngeen ko déggul nag sëñ bi wala soxna baatu wolof baatu tubaab ñoom rek noonu la ñuy tekkee de baatu wolof baatu tubaab bu wolof jeexee tubaab waroon na mën a jàng waaw bu tubaab jeexee wolof jeex ndax am na ñu bari ñuy wax ni wolof amul baat yeeg yu ma xamul gis nga boo demee fii Érythrée Érythrée dëkk bu ndaw la boo xam ne bii réew mu ndaw la Sénégal la ko ëpp ci seenu làkk la ñuy binde lépp ñu def ko ci seenu làkk
lii tubaab yi indi yëpp def nañ ko ci seenoo làkk. ñoom fay da waay. waaye Swahili nag. waaw. waaye Swahili kay moom wax dëgg yàlla. waaw. soxlawul beneen làkk nag. buñ ko defoon ci lu tax nun duñu ko man buñ ko defoon ci wolof de man mi déggu tubaab ma nopp. waaw ñun ñëpp dañoo dégg tubaab. waaw. léegi fi ñuy tàmbalee ci fannoo. waaw xanaa ma dugal ci benn baat bi ci ma doon wax jullikat. am na ko doon laaj ne lu tax duñu wax jullikat tey wax jullit bi. waaw jullit bi nag buñ ko waxee mooy ki ne ci diini ji waaye mën ngaa nekk jullit te doo doonub jullikat. jullikat bu ko wolof waxee mooy ki nga xëy ni si dafa sàlloo julli. waaw. mën a julli rek foo ko fekk. mën a julli waaw kooku mooy jullikat. bokkul ak jullit bokkut ak jullit. jullit mooy ku dugg ci diini ji. waaw mooy jullit. waaw jullikat mooy kiy julli rek sàlloo julli. ab jullikat la. waaw. yaa ngi ci fannoo de. waaw fannoo ndax li tax ma tàmbalee ci fannoo. waaw danoo fannoo woon lii. dañ koo fannoo woon daa mel ni ndax ba nu fi jógee dañoo bàyyi woon yu bari bi ñu dellu siwaatee boobu ba léegi dikkaatuñu ci baataan yi. baataan yi bokk yi mooy baat yi nga xam ni moom la ñuy indi di koy jéem a tekki ci wolof. buñ ko tekkee ci wolof bu fekkente ni xamoon nga ko ndax wolof dafa ak làkk yëpp yam dafa am waat yu baree bari yoo xam ne dañoo jege ñëw. te nun ñàkk gi dégg moo tax ñu naan benn la dem nañ sax ba man cee dund. muy làkk mbedd mi. làkk mbedd waaw amul solo. waaw mën nañ cee def loolu du am solo. wolofu mbedd. waaye boo gisee ñuy sonn nag ci wax ji mooy indiwaat wolof yi dëgg yéen li ngeen fàtte ak li nu fàtte na ngeen xam ne itam émission bi en direct la mooy ci daar lañ ko def. aka neexoon nu mën a woote man cee waxtaan ci sunu biir ak yooyu waaye ni ma leen ko waxee woon man ngeen a woo ci sunuy numéro téléphone 77 la 639 30 30 639 30 30 sa numéro. waaw 672 76 672 07 75 xanaa bu ñu génnee lañ ñuy woo xanaa ko. waaw kenn ku ci nekk la nga ci am ci waat. nga wax ko. waaw yaa ngi woon ci fannoo. waaw maa ngi woon ci fannoo. waa xaaral. fannoo day am yoo xam ni fokk nga wax ko ñi nga xam ni. dëgg la de ñoom nga amal mbir. dëgg la. ba mu leer ci sunu diggante ndax dafa mat di waxaat nga xam ni lii rek moo waral waxtaan wi. fannoo. waaw fannoo mooy bàyyi xel mbir ba du la bett bàyyi xel ci mbir ba bu ñëwee du la bett sóoraale ko li ñuy wax sóoraale ko. def ko ci wax ma xool. tey jii nii niral maanaam. ak niral. ki ma ko jëkk a déggee bàyyi la ci man mu ni sama rak. weer wi feeñ na de mbaa fannoo ngaa woor waaye fannoo daal mooy loo xam ni daal wóor na la bàyyi nga ko xel sóor nga ko ba xawma lu ne mën naa dem ba mu des loolu lu nekk mën nga koo fàtte ba mu des loolu. waaw da nga ko sa xel yëpp yaa ngi ko ci def ne tey jii moom waxtu sàngam bu nangam ak nangam war naa koo def. mën ngaa bàyyi lu ne ba mu des loolu. am na beneen baat bu de bu nuroog boobu bu ne wax jugu. damaa demoon ca Louga ca Njàmbur. waaw moo la ma soxna sa waxoon. booba sax ci kippaango gi laa ko defoon de en direct. waaw mu ni maamam waxoon na ko ni ko nit day jugu. day jugu waaw day jugu maanaam balaay dem. lay waajal boppam. nga xam ni dem du ko bett. buy dem day yóbbaale ay godaaram ak yu demee noonu. mooy nit day jugu. day waajal boppam. bi ci topp mooy weef. waaw weef moom dagginu kawar la dafa am xus am weef def naa loolu sax sëñ bi wax na ko fi ay yooni xus waaw lu mel ni kawaru sikkim dañ koy weef dinañ koy weef. xus weef mooy lan waaw mooy xëcc jàpp karaw rek xëcc. ak bu pokkotaan. waaw dañuy xëcc rek. waaw mu ngoog loolu. yaa xus sa karaw diggante xus ak weef bokkuñu nag. xus mooy lan moom lu nuy xus. xus nag dafa bari sax moom itam ci xeetu jàppin la. waaye xam naa niral gi dina xaw a kii. moom itam xeetu dagginu kawar la rek. waaw dafa am xus am weef da waaw kon nag mu nga noonu. càkkalaar. càkkalaar nag dañ ko tekkee maanaam mbir ñëw la tax maanaam nu teg aw sémb nga bàyyi fa sémb wa di def leneen lu bokkut ak loolu waaye bu am na itam ci. di waxtaan ak ay gone yu jigéen ak ñoom seen. niral ma ko. waaw maanaam toog nii di tooñante ak ñu mel noonu sax.
loolu dañ ko wax càkkalaar waaye am na itam ci mel ni ñu ni tey jii lii la ñuy waxtaane lii mooy sémb wi nga bàyyi ko fa nekk ci leneen yow lu la neex. waaw càkkalaar waaw. mooy nekk ci leneen daal. waaw nekk ci leneen lu bokkut ak nit ku nekk ci leneen. nekk ci leneen lu bokkut ak la ñuy def. lu bokkut ak la ñuy def. ñuqi waaw dafa am nuqi am. ñuqi lu ñoox. nuqi lu noox. ni ki lu ne ci mpax dañ koy nuqi. waaw moo tax ñu naa ñaq ak ñuqi. ñuqi waaw lu ñu ñoox. lu ñu ñoox la ñuy ñuqi lu ñu ñoox la ñuy ñuqi lu nu noox la ñuy nuqi. ñoox moom mooy lan. ñoox del ma ngi nga mel ni nga jël ay sagar ak ñoom seen. ñoox ko fi barab dugal ko fi ak na nga ko fay defee. loolu mooy kii. bokkul ak fatt. fatt déet fatt waaw man ngaa fatt waaye fatt gi nga fatt man nga koo fatteeg ñoox man nga koo fatt nag moom daa yaar man nga koo fattee leneen lu dul ñoox. waaw kon ñiy fatt ñooy ñoox. waaw ci ak ci yenn ñi fatt am na yoo xam ne mën nañ ko buñ koy fatt duñ ko ñoox. duñ ca ñoox waaw. duñ ca ñoox dara. leneen lañ koy fatte ni xam nga lu mel ni ban nga jël ko di ko foo xam ne dañ koo yett nga jël ko di ko fa bëgg koo fatt ak yooyu noonu. waaw loolu lu ñuy wax ñoox ban dee su ko ñoox foofu bokk. yoo turlu nag. waaw moom aw toogin la. dafa mel ni toogin woo xam ne si da ngay wàññi maanaam da ngay wàññi sa jëm ngir ni ki mel ni fii lii ma toog nii buñ ko dindi woon. waaw ni may def nga xam ne dama naa nii taxaw na loolu dafa am yoo turlu am yoo feerlu. waaw. yoo turlu wàññi ak waaw yoo feerlu. waaw. yoo turlu ak yoo feerlu. doy na waar. bii may indi de moom. sëgg lay doon gu ànd ak teen. mooy yoo turlu. waaw da ngay sëgg gu ànd ak teen. moom maa ngi koy jaawale gi yoo feerlu. waaw yoo turlu mooy sëgg goo xam dafay ànd ak teen. juutu nag. waaw juutu moom da ngay sëgg bu sëgg. foofu loolu taxaree. waaw juutu de maanaam sëgg. li ma bëgg a tudd kay moo ma reeloo. sëgg bàyyi taat bi jëm kaw loolu mooy juutu. xam nga. gisoo kee di ree loolu. waa kooku na mami nag moom mami yaa ree. mami moo ree wala rabiyatu yaay ree ci loolu. man nag jeexal nga waaye turu rabiyatu ak turu mami de lu leen neex def waxoon naa leen nun duñ seen morom parce que Ousmane ak Basiroo fi ne benn tane wu ci. Ousmane ak Basirou. waaw waaw bàyyil noonu rek. kon parce que yi ngay wax nii yëpp bokku ci. kon boog baax na. bàyyil noonu rek waaw xam nga li ma bëggoon a wax foofu ci baat bi nga mujj a wax. waaw juutu. nga ni sëgg yëkkati sawtaat. waaw. ñaare bu ñuy wax yu mel nii. day mel ni danoo wax musiba. danoo wax ay. laa bëggoon wax ay waaw danoo wax ay. moom kay bari na yoo xam ne. lu tax nun bu ñuy wax loolu di jàngale. lakk wi waaw yu mel yi nii day mel ni danoo wax ay. baat bi lañ tooñ. dafa bari waat yu ci wolof waat yuñ tooñ yoo xam ne dañ leen a tooñ ñaawal leen a ñaawal ba kenn mënatu leen a tudd te kat defuñu dara. ñiy jàng tubaab dañ koy jàng ci seen tubaab bi. waaw ñiy jàng arab jàng ko ci seen arab yi ñuy jàng anglais jàng ko ci seen arab yi. sexe kay boo ko waxoon ci wolof. kan moo njëkk a wax ni baat bi dafa amul sutura. kan moo ko njëkk a wax. kan man bëggoon naa xam ñan ñoo ko wax waa Njàmbur lañu. waa Jolof lañu wala waa Ndakaaro wala yan jàngkati université yu daara ji kan moo njëkk a wax ni waat yii dafa olof daf cee juum. waa ñëpp la. ñëpp a ko def maanaam am na ci ñooñ nag xaj na sax du loolu lañ jublu woon waaye dañ doon jublu rafetal ba mujj ba Ousmane kay wax naa fi ba tàyyi nee na baatub lëf foo ko tudd ñun mu waay baatub lëf te baat bi du dara lu may mën naa tudd lu ne baat la boo xam li muy tekki sax daa bari mag ña bañoon a tudd cër ba mooy foofu rek dina doy nga mën cee dégg yëpp bañoon a tudd cër ba moo tax waaye cër bañ koy woowee am na num tudd ñu bañ a jaar ci digg ba moo tax ñu koy woowee lëf bu fekkete ni mën nga koo wooyee leneen ak leneen lu ne mën nga koo wooyee léegi nag ñu daal di jël baat boobee nga xam ni moo fa dëkk wottee ko baatub lëf ba fa la ñaawoon fee dikk mujj ñaaw fekk si ko waaw leneen loo ko tuddee it ñu fekk si ko ñaawaay léegi nag yi ngay dégg yëpp noonu la demee ndey sax nee nañ daa ñaaw kenn warut a wax ndey yaay ngay wax saa yaay ngay wax waaye warut a wax nee na ndey sax aw saaga ndey sax dafa ñaaw waaw ndey sax nee nañ aw saaga la waaw looloo dal bépp baat boo dégg itam ñu koy ñaw ci bëree bëri noonu la demee
tey nag dafa mel ni danoo déye woon tàmbali danoo yéex a tàmbali ba waxtu wi dab nu waaw kon tooñun nu waaye waxtu weenu tooñ waaw tàggool man de maa ngi yaakaaroon ni waxaguma dara sax nga ni ma tàggu waxaguñu dara de ma tàggu saa wolof yëpp ak sunu bokki bopp di leen jox xam naa man de xaw ma sax nu mu koy demee waaye waxtu wi de moom xam naa léegi moom man de maa ngi doog a toog fi waxtu wi guddi la daa am daal waaw guddi la daa am tey nag gis ngeen léegi ni waxtu wi moom digg bëccëg nag nekk daar kon daal di tàggu ñëpp di tàggu saa wolof yi ba beneen yoon waaw mën naa am ñu amaat beneen bis waaw mën naa am ndax bis bi mën naa am jubuwul nit ñi bu ko defee nu ñaan rek buñ ko soppee ñu amaat ñu soppil nu ko amaat na nu beneen bis boo xam ne bii wala diir boo xam ne bii moo gën a baax ci ñëpp nu ngi nuyu kippaangoy wolof yëpp yi nga xam ne moom la ñuy àndal waaye ñoo ngi nuyu sama kippaango mbokk yooyu mbokki fédération Loyenne waaye maa ngi nuyu kippaango gi itam gi nga xam ne mooy waa kër sama maam Mor Fademba boobu kippaango itam mbokki Ngoy Njaay maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax mbokki Yaatma Njaay maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax maa ngi nuyu mbokk yëpp bàyyiwunu kenn di nuyu saa waa kër nag di leen beral loxo soxna yeeg doom yeeg jarbaat yeeg mbokk yi di nuyu ñu baax ñi nga xam ne ñoo nu téyeloon xarala gi jànq ju baax ju rafet ji nga xam ne ñoo nu téyel yëf yi waaye ñu ngi nuyu itam seen baay bi nekk ci kaw sëñ Aliou di nuyu Alfousseyni di nuyu Moussa mi nga xam ne moom itam moo yor son bi ak yooyu yëpp ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen wax njooro wal jàmm ba beneen yoon